biñ ca noppee ñu jëloon xasida googu di ilhamu salaam fi zabbi an diinillahi islaam su ko defee nag dañuy ubbi jataay bi kon niñ koy faral di doxale rek ci jataayu laaj ak tontu ndax diine noonu la tënkoo dafa am xaaj boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jàngale mubaasaratan ñu wax ko ñëpp dégg ko mu am xaaj boo xam ne nag nit ñi dañ ko doon laaj mu di ko tontu mu am loo xam ne nag da koo def nit ñi gis ko mu am loo xam nag nit da koo def ci kanamam mu noppi yooyu yëpp nag aw yoon lañ koy tuddee maanaam yooyu sunna lañ koy tuddee ndax borom xam-xam bi buñ koy séddale dañuy wax ni ñetti sunna ñoo am sunna xawli sunna fi'li sunna taqriri sunna boo xam ne yonent bi da koo jëf ñu sañ ko caa roy mu joxe ci ndigal loolu sunna lay doon ak sunna boo xam ni da koo wax ni def leen ko xeemeem loo ñu ko ak sunna boo xam ne nag nit dafa am lum jëf ci kanamam mu noppi su waa loolu it ba tey dañ koy jàppe sunna ndax dañuy wax ni ab yonent sañu ta noppi ci lu ko yàlla yónni ab yonent sañu ko nit nag mën na laa gis ngay def dara mën na caa noppi loola mën naa bañ a nekk bàkkaar ci moom bu fekkee ni nag maanaam amul cëslaay ci jumtukaay yi daje ci digle ak tere moom su nekkul ci moom sañ naa noppi waaye bu dee ab yonent nag moom sañu ko moom ab yonent bu nit doon def dara ci saasa bu dul noonu da ciy sañ a wax su fekkee nag noppi gam ca noppi nag day mën naa nekk aw yoon mën naa nekk sunna su ko defee kon diine noonu la séddale ko su ko defee nag buñ koy jàngale dañ koy séddale ñaari xaaj dañuy tudde lii dañ koy tudde fiqhul muamala lii ñu di ko tuddee fiqhul ibada fiqhul ibada nag moom la ñuy njëkk a jàng ci téere yi ci diggante julli ak laab ak woor ak natt asaka ak ya ci aju bu dee nag fiqhul muamala nag mooy bépp jëflante boo xam ne dafa tënk diggante jullit ak morom ma diggante jullit ak morom ba ci sax ñu dul ay jullit am na ay jëflante yu islam gërëm yu ñu mën a doxalante ak moom ak ñoom yooyu nag moo waral borom xam-xam yi ñiy taalif téere ñépp daanaka ci wàllu fiqh noonu lañ koy séddalee lii dañ koy séddalee tudde ko fiqhul ibada lii ñu tudde ko fiqhul muamala su ko defee yooyu yëpp nag boo xoolee jàng ko di fardu ayni du fardu kifaaya fardu ayni la fardu ayni nag boo ko déggee mooy loo xam ni boo ko jàngee am tuyaaba boo ko jàngul am bàkkaar te yii ma wax da caa bokk kenn mënu koo gàddul kenn kon faw nit ki da cee war a jiital ak xam ba noppi soog koo jëfee te yàlla bi mu wax ci alquran da wax ni hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun hal jim jëfandikoo buñ koy jàngat ci waxinu arab dafay nekk istiqraar maanaam yàlla laajul ni ndax ku xam daa yem ak ku xamul yàlla laajul loolu dafay saxal ni ki xam mënta yem ak ki xamul looloo tax nag mbooleem téere yi wàcc mbooleem saxaaba yi mbooleem taabi'a yi ba ci madahibul arbaa ba ci imam Malik mi nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo ñoom ñépp boo xoolee seen téere yi ñuy indi mooy sarxa waxu yonent bi maanaam sarxa alquran ndax xadis moo sarxa alquran mooy tarjama bi moo ko traduire ndax am na waxin yoo xam ne ci alquran dafa am balaaxa dafa am muhkamaat am bayinaat am mutashabihaat bu yonent bi ñëwul woon mën naa am duñ dégg alquran ndax am na yoo xam ne saxaaba yeeg ko laaj ni ko lii lu muy firi masalan bi sut kawsar wàcce inna a'taynaka al kawsar saxaaba yi dañoo jaaxle woon ci kawsar xam nañ ko lugatan xam nañ ko mais istilaaxan xamuñu ko li ci yàlla jublu
ndax kawsar mooy firi yiw bu bari luxa istilaax nag yonent bi moo ni kawsar mooy déeg bu nekk ca ajjana loolu bu ko waxul woon saxaaba yi mën nañ koo bañ a xam ihdina siraat almustaqim siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala daalin xam ngeen ni ñetti kuréel yooyu bu ko yonent bi firiwul woon chrétiens yi wala juif yi mën nañ ko xëccoo ku ne mën naa jàpp ne moom la yàlla di waxal fekk siraat alladina an'amta alayhim yonent bi moo ñu firil ni mooy jullit ñi gayril maghdub bi mooy les juifs wala daalin mooy christianisme loolu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee kon boo xoolee alquran xadis moo ko tarjama xadis yooyu nag la borom xam-xam yi firi ba agsi ci ku mel ni imam Malik defar téere bu am solo ñu koy tuddee mu tuddee ko sax moom mu watta la ko tuddee nga xam ni lam ci indi ci ay xadis kenn xamul lu mu toll te xadis bu ci ne mu garanti ngir dëggal wala dëgëral wala saxal wax yonent bi ba xam ni kenn amul loo ci dindi wala loo ci wàññi nga xam ni galax ndiku da ko wutal xadis bu ci yonent bi wax sarax ndiku mu wutal ko xadis tiim da ko wutal xadis socc da ko wutal xadis denc soxna mu wutal ko lu ci yonent bi di wax tëdd mu wutal ko xadis ànd ak sa soxna mu wutal ko xadis sangu jàpp lekk naan yépp rek da ko wutal ay xadis yoo xam ni yonent bi sax moo ko wax ba pare mu garanti xadis yooyu téere bi nag ginnaaw borom xam-xam yi jamono teel ci diggante Makka ak Medina ñëpp dañoo laal téere bi xool ko loolu tax ñu tuddee téere bi mu watta mooy lu ñëpp laal loolu fii lu borom xam-xam yëpp laal kon moom bindu ko woon di ko nëbbu wala mu ragal ku xool téere bi waaye borom xam-xam yëpp dañ koo laal loolu nag moo indi mu watta googu nag moo indi mu dawwana ca la jógee mu dawwana nag du imam Malik moo ko taalif waaye ku ñuy tuddee Asad ibnul Furaat moo demoon ci ibnul Qasim di ko laaj lu Malik wax ci nangam ibnul Qasim di ko wax lu Malik wax ci nangam ibnul Qasim di ko wax ba Asad dajale ko Asad mi ngi dëkkoon Iraq mu tuddee téere boobu Asadiya ci ginnaaw bi sax noonu mu sax yi ci taalibe Malik la bokk moo jël Asadiya yër ko mu am jàpp ne am na yuñ ci war a defaraat mu yóbbul ko ibnul Qasim toppaat téere bi nga xam ne toppaat nañ téere bi ñaari at waaye yenn saa yi mu ko fii de maa ni woon Malik waxu ci nangam waaye gis naa xadis ba Malik nee na ci nangam ba ñu dajalewaat téere boobu defar ko léegi mu laaj Asad mu indi téere boobu Asad bañ ibnul Qasim dugg xalwa ñaan téere boobu disparaître ba kenn gisatu ko mu ñaan mu dawwana sax ba mu dawwana mu gën a yaatu yi ngeen di dégg yëpp nag jógee ci mu dawwana téere yi ngay dégg yëpp jaamiul ummahat risala bu abi zayd al xayrawaani sarx Cheikh Xalil muxtasar Xalil siraaju salik ashalul masalik ibnu asir laxdari téere yi ngeen dégg yëpp daanaka foofu la jógee yooyu nag ay ijtihaad la ci wane dëgëraayu xam-xam ak wutal ko lay xam-xam daa am ay lay moo tax bu nit di wax ci xam-xam dafa war a am sukkandikukaay maanaam nit du wax rek ñu laaj ko mu ni dégg naa ko ci gaa yi nit dañuy tuddee li ñuy tuddee amaanatul ilmi nit bu waxee dafa war a am marja wala masdar marja mooy ci Baye Modou laa ko jëlee Baye Modou ñu natt ko mu doon koo xam ni xam nañ ni ko maandu la ci xam-xam masdar mooy téere bii kat Pape Khoule moo ko bind jële ko ci nangam falaatu xale wax jooju loolu nag damay wax ni valable rek ci charia waaye ba ci mag ñi sax dafa war a valable ba ci sëñ Tuubaa sax suñ koy waxal dara ci ay xissa ak i nettali mu doon loo xam ne dafay am masdar dafay am delluwaay ndax sëñ Tuubaa niveau romb na ci toog ci taati kër yi rek naan sëñ bi nangam buñ la laajee rek nga ni menn mag mu nekkoon ci taatu guy gi wala taatu daqaar gi ko nettali te mag moomu amul tur amul sant mu doon xissa yoo xam ne ay xodaa bilaat la yoo xam ne dañ la koy nettali léegi nga jàng téere bi sëñ Tuubaa mu weddi loolu waaw dañ leen na mag sàngam nee na nangam nga jàng téere bi sëñ Tuubaa ci saa seem mu daal di weddi loolu mag ma wax loolu nag loolu moo indi ku mel ni imam Suyuti dajale wala créer xam-xam bu ñuy wax mustalahaat
mustalahatul xadis ñu dajale ko mooy nan la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul nga xam ni tawaatur yeeg xadis daif xadis saxiix xadis mawdu silsila yeeg yooyu yëpp nga xam ni ñuy toppe ki wax bu ñëwee Moussa Ndiaye moo wax dañuy wax Moussa ndax daan na fréquenté sëñ bu mag bi Ndiaye loolu la ñuy njëkk a seet ba noppi seetit nag ndax Moussa ab jullit la loolu danañ ko seet ba noppi seetit Moussa ndax xamuñu ko woon ci ay mbóosóor daal ay mbóosóor ay wax muy dañak ay di ko gis mu ay dem ci ay sabaraki nangam ak nangam ndax yooyu buñ ko gisee mu di ko def ci ñiy nett li xadis dañuy wax ni wax ji wérul parce que bu ko nettalee du ñu am sukkandikukaay ndax doxewul woon ak man léegi seet nag ndax li mu wax ndax sëñ bee ko wax waaye seetit li mu wax ndax waxi sëñ bi la maa dañuy xool ci mbindum sëñ Tuubaa ndax li sëñ Moussa wax ndax méngoo na ak waxi sëñ bi wala déet yooyu yëpp nag dañ koy natt di ko xool moo tax borom xam ne di wax ni walaw lal isnaad la qaala man saa ma saa maanaam bu ñu doon teg sàmmanteeg fa ngay toxale ku mu neex mën ngaa wax la la neex waaye borom xam ne moom dañuy sàmmanteeg fa ñuy toxale moo tax ku mel ni Ibnu Hazm dafa waxoon ni benn gouverneur bu nekkoon Madinatul Munawwara te Omar ibnu Abdul Aziz moo ko fa tegoon Ibnu Hazm dañu woon al mustafti ala diinin mufti maanaam cerno bu taxawee di fatwa nit ñi naan leen nangam la yàlla wax ci nangam ñooñu di jël di jëfee Ibnu Hazm nee na ñooñu ñi ngi ci diiney cerno ba keroog cerno di jóg ak ñooñu ñi ngi ci diiney cerno xam nga loolu lu doy waar ndax dañuy wax ni kon cerno moom dafa bokk ci al muwaqqi'ina an rabbil alamin maanaam cerno dafa bokk ci ñiy signeel yàlla te cerno bu nee nangam la ci diine wax rek kooku jëfee ko kon cerno signeel na yàlla lu waajee jëfee bu dee lu baax la cerno yàlla fay ko ci waaye bu fekkee cerno la mu wax it xamu ko bu ko waajee jëfee bu dee bàkkaar la yàlla da ko ciy wax kon moo tax ci alxuraan ngay gis lu bari alladina yaxmiluna awzaarahum kaamilatan yawma alqiyama wa min awzaari alladina yudillunahum bi xayri ilmin ala saa ma yadirun yàlla nee na ñiy wax ci diine di wax ci diine te jànguñu ko wala xamuñu ko wala ñu di ko wax rek ngir lu ñu leen jox wala seen bànneexu bakkan mu ne ñooñu danañu yanu seeni bàkkaar yi bopp waaye duñ ca yam mu ni danañu yenu bàkkaar yi ñañu sànkoon ci lu dul xam-xam danañu yenu bàkkaar yi ñañu sànkoon ci lu dul xam-xam yàlla nee na ala saa ma yasirun daal ni ay bopp bàkkaar day de moo bon moo tax bi fi yonent bi ne am na benn masala buñ leen laajoon saxaaba yi maanaam masala moomu wër na ci ñoom ñeent fukki fan kenn nangu koo tontu nga xam ne daa mujj jàll ci yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bi soog koo tontu waaw nga xam ne masala mi saxaaba yi wërante nañ ko ñeent fukki fan mujj gi masala mi dem ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñu bàyyi yonent bi alayhi salaatu salaam mu soog koo tontu imam Malik ay jamonoom laaj nañ ko ñeent fukki laaj mu tontu ñett yi li ci des mu ne xaw ma ko ndax lan ak maanu teem kon xam-xam loolu moo koy sàmm te boo xoolee it ku mel ni Cheikhul Xadim moom it noonu la sàmmee xam-xam boo xoolee téere bu mu taalif maanaam bu fekkee téere la boo xam ni dafa dajale ay wax taalif ko day wax fi mu ko jëlee boo xoolee sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar nazamtuha la wax waaye taalifu ko loolu dafay mat a xam Cheikh Muxtaar Kunti yu moo taalif loola moo ko taalif waaye sëñ Tuubaa dafa ñëw ni nazamtuha gis nga ci maandu waaw waxul allaftuha xam bu yoon allaftuha nga xam ni mubaadaraam la moom initiative am la mu way ko waaye Cheikh Muxtaar Kunti yu moo wax loola sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidq fi mahabbati sayxi abad summa imtisaali amri xaysu wa tarakul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muri faydu bi sixaat loolu sëñ Tuubaa dane nazamtuha waaye mu allif bi nag mooy Cheikh Muxtaar Kunti yi maanaam sëñ Tuubaa dafa maandu ci xam-xam dafa laa biir ci xam-xam nangul ñëpp buy wax ay waxam day wax ni lii moom samay waxam bu fekkee nag daa am kenn ku muy wax nag mu daal di koy adressé wala nga dégg mu ni maanaam maa ngi ci jublu borom xam-xam yi xam nga bu nee xaala nëbbu damir ñi nee na imam Ghazali laa ci jublu ci Masaalikul Jinaan nee na fu ma nee xultu nag nee na du samay wax waaye damay sarxa rek waxi borom xam-xam yi
bu ma nee xultu ci masaalik maa ngi sarxa waxi borom xam-xam yi waaye bu ma nee xaala nëbb dameen ji nee na maa ngi ci jublu kan nee na imam Ghazali boo xoolee bidaayatul hidaaya bu imam Ghazali mi ngi ko sarxawa mi ngi ko way tudde ko mu lay nu sudur dem ba ci biir mu tuddewaat ko mu nawiru sudur mu lay nu sudur mu nawiru sudur laxdar yi gis nga bi mu ko wayee dafa wax ni maa ngi fas wesaru Abdourahman al-Laxdari maa ngi koy fas maanaam ay wesar la woon nag yu ma defoon rek waaye nee na man maa ñëw nag maanaam waayaat boo xoolee masaalik loolu la wax ahyaytu fiihi maa amatahul wara min al ulumi is arahumul kara kon yooyu yëpp da nga ciy dégg maanu xam-xam kon taalibe bi wala murit bi dafa war a doon koo xam ni kon moom war naa góorgóorlu ci xam-xam war naa sonn ci xam-xam warta nekk koo xam ne rek dafay dox ci li ñuy tuddee immaa wala li ñuy tuddee civisme aveugle maanaam koo xam ne luñ ko wax rek mu gëm luñ ko wax rek mu ne waaw gars yi nee nañ mu ne waaw nee nañ nangam déedéet moom dafa war di ixtibaar mooy composé li ñu lay wax ndax dëppoo na ak waxi sëñ bi wala déet maanaam bul dem ci ab tànt rek ngay jàpp li julli juróom benn waaye daana fa jël daan ni sëñ Tuubaa bind na bëyit woo xam ne ko wax amum jàpp nga dem sa kër tàmbali dootoo jàpp bu julli jotee rek nga ni maddali tuhra bila injaas man qaadil am na bila injaas yi bari na murid yu bari yu ko saxal yoo xam ne fi ne bu julli jàppee moom bu julli jotee moom la ñuy wax daal di kabar man gis naa dem naa ci kilifa gu mag seeti ko mu ni ma jox ab kaamil ma ne ko xaaral ma yees ko mu ni ma yow fi nga toll ci yoonu murid ñu lay jox ab kaamil nga naa ma xaaral ma yees fi nga toll ci yoonu murid ma ne ko man Sëñ Tuubaa jàpp la ma jàngal waaye jàngaluma ay bëy yu ñuy wax pour amul jàpp man jàngaluma ko ndax loola Sëñ Tuubaa mi ko wax sax terewul danaa wax ni buur kenn du ko jox wata boor lañ koy wax waaw maanaam yàpp bu bees lañ koy jox daal di wax ne sax moom buy warga naanaa ju bees lay jëfandikoo moom Sëñ Tuubaa te maddaliya tuhra fan la jëm maddaliya tuhra la wax man la yàlla may laab goo xam ne bi ma ganee jamono ak léegi sama laab loolu fi toj waaw léegi yow nga jël bëy boobu yow nga war a dem jàppi nga jël ko te moom mi ko yàlla may dara jàpp moom mi ko yàlla may loolu moom fekk daan jàpp nga dem jàng xasida Sëñ Tuubaa ni la waj'al kitaabati min dal yawmi fawqa salaati qubilat wa sawmi benn waaye rëy laa meñ daan ni waaw Sëñ Tuubaa nee na nooru daari ni moo gën a kawe jullee ko dem di ko jàng bàyyi jullee ko ñàkk xam la Sëñ Tuubaa dana yàlla yow mi fay ku jàng xasida gi na nga ko fay lu gën a kawe ci li ngay fay jullee ko mais wutu ko yàlla nag mooy ful nu ko neex moom mën na koo fule te yooyu yëpp nag dafay tekki rek mooy murid yi dañoo war a jàngi rawatina nag jamono bii ñu ne nag jamono bii ñu ne moom jamonoy fa force xam-xam la parce que adduna moo ubbiku awlamiya am mondialisation am maanaam toog benn place mu amatu faw li nga yor bu fekkee bëgg nga sa mbokkum jullit xeemeem ko gëm Sëñ Tuubaa bëgg ko faw da nga ko wan xam-xam bu leer boo xam ne moom da koy gëstu fi ne nii daanaka tubaab yi doo ci gis benn tubaab bu daana dugg ci lislaam day topp lislaam di bind di xool Mbàkke Siise li muy def muy bind di xool Moussa li muy bind muy bind di bind ñeenti at ba ñëw Sénégal dem tubaab di bind ba ne man kat sénégalais ya nekkoon Italie di wax ak man bi ma ñëwee tubaab yi laa fekk daa dugg ci lislaam waaye tubaab bu daanu rek ñu tuub naa amul waaw daanu rek ñu tuub naa amul parce que ñoom dañuy am ay ixtibaar day am ay paramètres yu ñuy am ba xeemeem lislaam dugg ci yooyu nag man na ma wax ni moo daloon noonu sax saxaaba yi radiyallahu anhu Omar ibn Xattaab bi ma dugg ci lislaam daanuwul jël rek dugg ci lislaam waaw kon yooyu ñu ma ta bàyyi xel la dafa dem ci rakkam dégg ni tuub na mu dem fëgg leen Xabbaab ibnul Arat mi ko doon jàngal tiit dugg ci rondal bi Omar daj ci bunt bi rakk ci bi muy wax mu dóor ko ba jëbi xaw a nàcc Xabbaab génn ni jëbi xaw a nàcc mu xaw a am benn sentiment tuuti ni ko da ngaa tuub rakk ji ni ko damaa tuub mu ne ko jox ma li ngay jàng mu ne ko duma la ko jox ndax laa boo innahu la quraanul karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun Omar ca nañuy laabe mu def ko mu jël taaha jox Omar bi muy jàng taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa
mais loola am na lu mu def ci moom am na lu mu yee ci moom am na benn orientation bu mu ko jox ba tax mu jawali fasam ci ginnaaw dogal bi yàlla ba ko yonent bi ñaane mu dem dugg ci lislaam Xaalid ibnul Walid lan moo ko duggaloo ci lislaam Xaalid ibnul Walid li ko duggaloo ci lislaam mooy saxaaba yi dañ doon julli gazwatu Uhud dañ xare la woon ñuy julli benn xaaj bi di garde beneen xaaj bi di julli beneen xaaj bi di garde muy salaatul xawf Xaalid ibnul Walid di ko jàngat ba càgg ni diine ji lii du diine nit nii ma gis julli jot xare bi tar lool yàlla nañ xaaj soldaar yi nañuy def ñaari rakka ànd ak imam bu ñii paree bu kii paree ñee dem topp ca kee nga xam ne ñii dañuy sëlmal ñee jóg ñëw mais Xaalid dani lii du diine nit di ko topp ba dugg ci lislaam ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon nga gis ni maanaam xel ak xam-xam su ma koy misaal mooy bët ak leer bët ak leer loolu mooy xel ak xam-xam bët ak leer mooy xam-xam bët mooy xel tey buñ la tëjee ci ab néeg mu lëndëm këriis nga yoral ay bët yu leer doo gis faawu néeg bi leer nga soog a gis li nekk ci kii bi mooy loo am xel yaa ngi gisee ci leeru xam-xam xel mu rëy doxalul dara xel mu rëy tëralul dara xel mu rëy lijjantiwul dara ci diine ay texte la yonent bee ko yoonal saxaaba yi yoonal ko taabi ay ni jaar fa Sëñ Tuubaa ñëw bind téere jaar fa kon diine moom du am xel kon loolu tax nag nit ki war a góorgóorlu ba wax dëgg yàlla ci diineem lu mu ci man mu di ko def te xam ko ndax Sëñ Tuubaa neewoon na wa man tajarrada li taatin jalili qabla taallumin fa xumrul laa nabil man baat yooyu rek wax fa dëgg yàlla buñ ko firee normal da ngay gis ni kon Sëñ Tuubaa xas na ki jàngul maanaam Sëñ Tuubaa dal na ci kaw ki jàngul Sëñ Tuubaa dañu ko futti ko xam nga waxul sax waajoo xam ne maay waaju xër rek futti ko nit góor yàlla la daa bëgg a àgg te jàngul Sëñ Tuubaa nee na dof bu yeewul la waaye léegi boo nekkee dof ba pare Sëñ Tuubaa tegaat ci yeewu kooku foo jëm fa xumrul laa nabil wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama mimma mukallafin qad haruma Sëñ Tuubaa nee na benn mukallaf di jëf dara te xamu ko Sëñ Tuubaa nee na araam na ci moom maanaam di julli te xamu farata ak sunna yi Sëñ Tuubaa nee na araam na ci yow ñu ni nga dem sangu farata te xamoo luy sunna yi ak farata ya ba nga génnee nga gën a tax kon ku bëgg a jaamu yàlla da ngay jiital ak xam yaa ma'shara subaani in xiftum hajal fa qaddimu ta'alluman ala amal kon su ko defee lii mulaaxada boobu rek lañ doon def wala irtijaa su ko defee incha allah ñu bàyyi ko sa kàddu gi fi ñëw ci ay laaj incha allah luñ ci xam tontu ko luñ ci xamul it ñu bokk rek ñu dem gëstu ko incha allah bismillah. jërëjëf Serigne Abdoulaye Diop Xasida ci tamit boobu nga doon def bëgg nga ko muy njëriñul xam-xam ndax nit moom bu xamul liñ naan baatu xamadi fi ne kon daa xamadi day dem na boo saaga waaye xam moo xamadi moo tax yàlla bu wax ay jaahiluuna mooy ñi xamante rek mooy ko xamul dara ci nga bokk kon ku bokk ci kuréelu xam rek kuréelu xamadi ci nga bokk mu nekk nag yaa gën a xam sa bopp ku dul yàlla kon kii dafay laaj nee na nit koo xam ne julli war na ko mu nekk ci biir gaal bi dem ba ci digg géej gi julli jot te mënta julli xamul nu muy def léegi ndax bu lebee buru julli ba egg da koy julli wala bu lebee buru julli ba faatu nu muy def. waaw jërëjëf laaj boobu am na solo xam ne ci waa Mali dagan na julli ci oto ak gaal waaye avion rek lañ ci def istisna génne ko ci donte yeneen ngir yi nag moom dagan nañ ko waaye Mali dañuy nit du ñu jullee ci lu laalul ak suuf moo tax waa Mali yëpp daane ko duñ julli ci avion julli ci gaal ak julli ci oto daa bokkul bu dee julli ci gaal dañ naan la boo ko mënee dàkkal xibla gi ngay ko di sujjóot bu dee oto nag wala saxaar dañ naan la boo ciy julli junjal kàbbar yi junjal rukoo yi junjal lépp waaye li nga war a jàng dee ko jàng léegi nag bu fekkee ci gaal la nag ñun la dàkkal xibla gi dafay fekk mu jàppandi waaye su fekkee xibla gi mënoo koo dàkk nag dañ naan fa aynama tawallu fa samma wajhullah
su fekkee mën ngaa rukoo mën a sujjóot dañ ñaan la rukoo al sujjóot su fekkee mënoo rukoo mënoo sujjóot nag ñun la junjal loolu nag la ñuy tuddee qaida kulliya nag mooy dañ ñaan la lépp loo xam ni def ko ca nañ ko mën a dëgg nañ ko santaane dëgg mënoo ko ñun la defal li jàppandi li des nga bàyyi ko ak sa borom subhanahu wa taala kon moom duñ ko may naan ko lebal julli yeeg nangam ak nangam dañ naan ko jullil li nga mën a jullee jullil nga junj soo mënee rukoo nga rukoo soo mënta rukoo nga junj julli gi li des wallahu taala alam. jërëjëf kon leer da ngay benn nga gaaw gi nga mën a wàcc ci julli mënoo ko nga junj ko daal di julli kon waaw boo tiitee moom loolu du àtte islam wala rek boo tiitee da lay bàyyi ba sa xel dal kon kii moom day laaj ne day laaj tuuti ci xisnul ablaar da cay bëgg ak leeral danaa gis ne ay ayaatul quraan yi yu dajale la mu ci bëgg tuuti leeral. Cheikh al Xadim moo ko bind yaakaar naa doy na sa tur bi ndax xam nga Sëñ Tuubaa li tax mu nekk bindkat bu yéeme dafa am ci bindkat yu njëkk dañuy bind turu téere ngay wër téere bi ba téere bi jeex doo gis tur bi maanaam boo xóotalee sa gëstu tuuti da ngay gis masalan bàyyi mu taalif téere am turu bu ca def ngay yër xasida gi di ko jàng téere bi ba mu jeex doo ca gis tur maanaam doo ca gis jeexitalu tur Cheikhul Xadim nag téere tur bu mu bindee ak tudde téere rek boo tàmbalee nga ci daal di gis loola xisnul abraaril huda an makaidil fujjaaril buxaat loolu xisnu mooy pakk défense kan lay défense al abraar mooy ñu baax ñi ku bëgg défense te baax bëgg a mucc ci lépp luy pexey kàccoor yu bew yi an makaidil fujjaar al buxaat da ngay ne fujjaar ba pare bew bëgg a écraser nit bëgg a yàq dundam bëgg a yàq alalam bëgg ko fee jële bëgg koo jibar bëgg koo nangam Sëñ Tuubaa jël leen xisnul abraar jërul ngeen di dem Casamance jërul ngeen di dem Fuuta jërul ngeen di dem fenn dem nañ jël xisnul abraar an makaidil fujjaar al buxaat léegi nag jël asmaa'u tahlil yi xam nga dafa am xasida gu ñu bind tudde ko asmaa'u tahlil di ko askanale moom bindu ko de Sëñ Tuubaa bindul xasida googu asmaa'u tahlil Sëñ Tuubaa bindu ko waaye nag biir xisnul abraar am na lu ñu tuddee asmaa'u tahlil moom mu dugal ko ci asmaa'u tahlil mooy bépp aaya boo xam ne daa am laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa dugal na ko ci biir bépp aaya boo am laa ilaha illallah shahida allahu laa ilaha illa huwa laqad jaakum law anzalna hada alqur'ana aaya bu am laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa dugal na ko ci biir aaya bu am xawqala mooy laa xawla wala quwwata illa billah dugal na ko ci biir aaya bu am asbala xasbiyallahu laa ilaaha illa huwa takkatu wa rabbul arshil aziim Sëñ Tuubaa dugal na ko ci biir bi mu paree nag mu jël ñaani sunna yi ndeke fi ne ku xamuloon ñaani sunna yi ñu la ñaan yi yonente bi doon ñaan bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee ndeke Sëñ Tuubaa dugal na ko ci biir xisnul abraar te gaa yi xamuñu ko yaa xay muur ko seen yaram ndax loolu mooy màndarga yi nga xam ni moom la ñuy xamee jullit bu jigéen bi des wala taala jërëjëf si ñoom lay ni kenn na ko créé lu yàlla digle la te suñ borom ne dagal na mu la yellul ci bu gëm yàlla di góor ak jigéen yàlla dogal ngay contesté kon bu muuraay kenn góoru koo contesté ku jàpp ni nag mën ngaa nekk ci leneen nga nekk ci rek ndax man faala macha allah xëy masa ki def lu la neex di nga dajeeg lu la naqari ki ne dafay laaj dafa dégg ñu ni ku ni man du ku weddi julli ñu dañu julli du farata nga xam du ko rey du ko sang du ko suul fi nii suul jullit ñi waaye mu ni bu amee alal dañ naan alalam jullit ñi ñoo koy doon maam moom bu amee njaboot du ko doon jullit ñi ñoo koy doon mu ni ginnaaw nag dañ ko rey ba pare lu tax jullit ñi di doon alalam te moom ndax ñi mu jur ñoom fi doon lu alam waaye jullit ñi ñoo koy doon bu yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xadiis borom xam-xam yi ñëw indi ko saraxa ko Cheikhul Xadim boo demee ci Tazawudu Sixaar leeral na ko fa Sëñ Tuubaa nag da ko xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi mooy ki weddi julli ni julli amul beneen xaaj bi nag mooy ki gëm ni julli am na waaye daa lànk ni Tazawudu Sixaar ko fa demee da koo fekk daal ni ki weddi julli ni julli amul moom moo ko weddi benn ponk ci lislaam ñoo yem mooy da ngaa weddi koor wala da ngaa weddi natt asaka wala da ngaa weddi aj Makka wala da ngaa weddi julli
Sëñ Tuubaa nee na su boobaa dañ lay tuubloo ñetti fan ndax dañ lay jàppe ko murtat atteb ko murtat ñu tuubloo la ñetti fan sëñ bi tuubal nga lànk ñu la tuubal nga lànk ba mat ñetti fan bu ñetti fan yi matee tuubooy Sëñ Tuubaa ne dañ lay rey nee na buñ la reyee nag ab yéefar lañu rey te kenn du la suur ci armée lu jullit waaw lu tax alal jooju nag say doom duñ la doon lu tax parce que say doom nit boo koy doon day nekk jullit ko bokkalul diine doo ko doon te alal jooju duñ ko jox yéefar yi dañ ko yóbbu baytil maal dañ ko yóbbu trésor public gu jullit ñi fa lañ koy yóbbu ki yilif jullit ñi jël alal jooju di ci joxe ndigal sañcee soppax di ko jullit ñi bëgg waaye kenn du la miraas naan waa ji ñu ngi koy doon ndax ab yéefar lañ rey te ab jullit du doon ab yéefar nit bu juróon doomam tey ba am 7 milliards xëy maanaam génn ci lislaam bu deewee doomam du ko doom loolu am na solo doom it bu fekkee ni ndeyam doom ja moo tubbi daal di dee ndey ja du ko doon kon ay nit bu ñuy doonante day fekk ñu bokk lislaam kon looloo tax sharia ni alal jooju ay mbokkam duñ ko doon ndax ab yéefar la ñu rey kon dañ koy jël yóbbu ko baytil maal léegi nag beneen bi nag mooy kii la ni gëm naa julli waaye dama ko deful sëñ Tuubaa nee na dañuy bàyyi ba waxtu yu jot ñu ne ko sëñ bi tey ngaa jóg julli mu diital ñu ne ko sëñ bi léegi tisbaar jot de mu diital 1h30 mi ngi jot de mu diital 2h45 mu diital 16h mu diital 17h ba nga xam ni leer na ko ni muxtaar mi ab rakkaat yi def bu lànkee sëñ Tuubaa ne nañ ko rey dañ koy rey waaw dañ koy rey te buñ ko reyee nag sëñ Tuubaa ne danañ ko jullee waaye ñoom imaam raatiba gaa yu baax yi góor yàlla yooyu duñ ko jullee dañuy seet gaa yi nga xam ne daanaka seen diine demeewul noonu ñu leen kay jullee ko loolu sëñ Tuubaa ba pare bàmmeelam kenn du ko jégganal dañ koy suur rek maase dem sëñ Tuubaa rek nee na loolu ngir jàggee la ngir julli ni mu toll ci lislaam ante yooyu nag boo demee ci nu mu tudd tasawudu si xaar da nga ko fekk li des wallahu taala alam. jërëjëf kii dafay laaj nee na waa ji daa fase soxna si. waaw. dama dem ba jeex mu yëg ni am na maanaam ba it di jeex ci jàpp daal. waaw keneen bokkoo takk mu xëy ni fase wu ma woon. waaye idda ji jeex na moom. waaw maanaam diggante moom bi mu fase. waaw. toog na mu ne mun dee leen noonu 6 mois ci misaal. waaw jërëjëf waaw laaj boobu am na solo waa xam nga ñun dañuy faral di fase soxna naan am na ñetti weer loolu erreur la ku koy def di nga jël sa soxna ci ak njaaloo wala nga araamal ko sa bopp ñetti weer jigéen guy gis baax kenn santul ñetti weer ñetti set la ñu wax bu dee Maalik salaasata xuru'in la wax ñetti set bu dee Shaafi'i yi mu ni ñetti règle léegi looloo tax ñun la jigéen boo koy wàcc bàyyil ba mu set te set googu nga bañ cee ànd ak moom nga wàcc ko wàññi xam nga léegi loolu moom fasem sunna la mais faset bi daal nag mooy nga fekk ko muy gis règle rek nga ne ko fase naa la takkal say bagage loolu Abdullah ibn Umar defoon na ko mais dañu ko demal fayli ko demal jëliwaat léegi koo téyewul sa kër nag mënoo xam ay iddaam léegi daanaka fase rek takk say bagage wala yaayam ñëw bale néeg bi bu bagage bi def yaayam ay ñëw génne bagage yi bale ko ndax nee nañ buñ ko balee kenn du fi duggaat waaye léegi kooku nooy xame ay règle la mënoo koo xam léegi ñetti weer ngay wax boo nee ñetti weer moom ay règle la mën naa dérégler mën naa toog ñeenti weer juróomi weer lañ gis ñetti règle beneen waaye takk ko takk jabari jaam waaw ñetti weer nga ko àppal te fekk moom ñetti set yi ci ñeenti weer la ko gis beneen waaye non am na ñetti weer daal di woo gars yi dama bëgg ngeen may ko imam daal di koy may fekk imam jabari jaamur la may jaatu la te loolu ay jafe-jafe la moo tax ñu ni boo fasee soxna te matul ñett bu mu génn kër gi te bu ko génne bàyyi ko ci biir mu jàpp fii dem parce que ci ngay xamee ay satam di ko jox dépense di ko jox añ di ko jox reer léegi te avant idda jee jeex boo fi faatoo da lay doon da lay tëj avant idda ji di jeex boo fi faatu woon tey yow mi ko fasee da lay doon da lay tëj léegi nag ku wàcc soxnaam nag ba idda ji jeex nag
mu dégg beneen waaye mu naan da koo bëgg a takk ak da koy labat mu ni fasewu ma loolu moom kenn du ko at fase moom noo ko fasee dal moo xam da ngaa wéet waaye léegi dañ naan la wool ma ay seere demal woo sa baay mu ñëw jigéen moom heure boo ne ko fase naa la mu dégg fase ma tàbbi loolu amul ay seere fase moom kafam dëgg la dëggam dëgg la fase daal fenn donc lañ wax ni boo ko defee maanaam islam du ko àtte mooy da nga doon faju naan ay doom ya màndi loola nga fase duñ ko àtte wala da nga naan am soow ma màndi loola duñ ko àtte wala ay rab dalaa jàpp waaye nga naan sàngara fase dal na nga tux yàmbaa fase dal nga kaf sax fase naa la fase ma tàbbi nga kaf sax ni ko fase naa la fase ma tàbbi jërëjëf Serigne Abdoulaye kon xam naa ni waxtu yi